bokk julli nii ginnaaw ban sante borom bi subhaanahu wa taala cant ga yàlla ci jëmum ju tedd ja walbatiku julli ca yonent bu tedd ba Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moom it julli ga nga xam ne moo yàlla ci jëmum ju tedd ja sant Seexal Xadiim radiyallahu anhu ñuy dellusiwaat di leen ndokkee bu baax ñu yeesal ndokkee leeg siyaare yépp tey yeesal ñaan yi te ko sàpp ci yéen te loolu lépp ñu ci jiital ki nga xamante ni bii mooy xalifa bi di sëriñ Muhammad al Muntaqa ayyadahu llahu wa nasara suñu borom guddal aw fanam bu baax aw yaramam may ko jàmm ak tal jàpp ci yanam bii mu ko yan fam ko yéene ekkale mu am ci nag njot ànd ko ñun ñëpp waaye nuy ñaanal mboolem xolafaa yi ñi ci buntu kër yi diine yëpp ci Sénégal ak ci Sénégal seen yeni diine yi ñu yenu yal na leen suñu borom jàppale bañ eggale ko foofu ne koy seen njot tal borom bi subhanahu wa taala suñuy loxo waxtu bu nekk saa su nekk ñu ko ñaan lu dul yokkat moom mi nga xam ne am na jàmm te ku mu ko may nga am ko yàlla na nu defal jàmm ci suñu réew mi ba faw sax fi dakk di dem dafa ñu jeex faw waaye lu koy ñaan jàmm jooju yàlla na ko wasaare ci àdduna bi yëpp ay rawatina ci réew yi nga xam ne réew yi jullit lañu bokk yi ginnaaw xam ngeen ne léegi noo ngi tàggatoo gan goo xam ne gi gan ko tedd la di sahru Ramadan di sangub weer yëpp waaye guddi gi gën a tedd ci guddi yi mu làmboo woon ko muy laylatul qadr waaye kitaab bi nga xam ne muy téere bi gën a tedd ci téere yi muy alquran ñu wàcce woon ko ci weer wi muy weeru bariwut tiyaaba ñu ko doon xamee ci xutba yi jàlloon kon noo ngi tàggatoon teg moom waaye nuy bàyyi xel li nga xamante ni bii moom lañ jàng léegi ci xutba bi nga xam ne mooy tax borom bi subhanahu wa ta'ala te jëf ji mën a yéex bi egg ci moom mu nangu ko muy sàmmonteeg li nga xam ne mooy zakatul fitri bi mu muurum weeru koor lu mat a sàmmonte lu baax naa mbokk mi dana ci leeral léegi ñi mu war ak ni ñu ko war a génne yëpp jot na ci xuus fa tabarakallahu lu doy kon noonu moo ko waxee dañ ko sàmmante noonu génne ko jox ko ñi nga xam ne ñoo ko yelloo ci barab yi nga xam ne ñoo ko yelloo nañ ko sàmm ndax képp koo xam ne kii li weer wi bari tedd nga li bari tuyaaba képp koo xam ne génnewoo murum koor sa koor di jàll ci suñu borom subhanahu wa ta'ala du yéeg ci asamaan si kon nañ ko sàmm bu baax a wax liggéey bu doon ni kenn du ko liggéey ba mu des lu toll noonu nga di ko yàq ñi ci des nag ñu jagleel ko rek li nga xamante ne moo fi xaw muy jàngoor ji di dolli rek ñuy dolli ñaan yi bañ a yokkat ndax yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala képp ku koy ñaan doo yokkat ndax wax na ne képp ku ma ñaan ma may la ay waxam du am mukk ak wuute ak la nga xam ne moom la wax yàlla nag diggewul waxtu wa muy wuyu diggewut it na mu koy wuyoo jaam bi dana ñaanu ñaan ñàkk koo gis mu defee ne ndax yàlla da ko wuyu bu fekk déedéet wuyu na ko moom mën naa ñaan loo xamante ni gënul ci moom suñu borom wóotale ko la neen lu bokkut ak loola mu defe ne wuyu ko fekk wuyu nañu waaye yàlla moom lay wax def ñu aat jaam bi it mën na ñaan gisu ko ca léegi mu defe nañ ko wuyu déedéet yàlla diggewul heure bi muy wuyu ñaan diggewut nam koy wuyoo waaye lim digge mooy wuyu ñaan kon li ñuy ñaan nan ci rafet njot nañ ci continuer di ko ñaan wa man xaraxal baaba wala ji wala yàlla ko sax ci buntam ba di ko fëgg bu yàgg dana la ko ubbi kon bunti naa ko benn yoon na ni ñaan mu teggal nu xat-xat yii nu nekk musiba yi nga nekk mu doon loo xam ne dafa bari coow lool ñii juboo nañ ci ñii jubóowuñ ci ñu ne tubaab yi ñoo ko fent ndax ne dañuy wàññi do benn aadama yi te yàlla mbiram tëddiwut noonu yàlla moo yoral lépp boppam dafa yoral boppam lépp bàyyiwu ko ci loxol kenn du loxol malaayika du loxol ab yonent du loxol wàlli léppam moo koy dogalal boppam kenn mënu koo wàññil kenn mënu koo dolli dundum nit ñi doomu aadama dundam su borom moo ko gaaraan ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha lépp loo xam ne mi ngi jukkat ci kaw suuf di dox di noyyi suñu borom nee na moo yor sa wërsëg moo lay dundal li feek yaa ngi noyyi ne la wóor ne sa wërsëg jeexagut waaye bu sa wërsëg jeexee da nga fiy jógee du too noyyee waaye li feek yaa ngi fi yor yàlla moo garante loolu te ni ñu ko waxee léegi innahu la yuxlifu l-mii'aad du wuteekub daali benn yoon bu ndee xool fi mu toll nii réew mi
am nay jamono yu nga xamante ni jamono yooyu ëpp ñu woon motuñu woon sax million wala duñ ko ëpp te booba xiif daana am rafale di am xiif di rey nit ñi fa tabarakallahu léegi dem nañu ay 14 millions yenn réew yi àgg nañ ci ay 40 millions yu tegal waaye ndax déggagu ngeen ci àdduna bi benn réew boo xam ne mi ngi jànkuwante xiif wala muy jànkuwante rafale amatu fi toll daanaka foofu la ñu xamee xereñe suñu borom subhanahu wa ta'ala ak li mu wax kon yàlla dundal nit ñi jaaxalu ko loolu jaam bi daf ko war a bàyyi ci loxol yàlla ñoom nag dañoo dem ba bew suñu borom kaste seeni xol kaste seeni xel ba ñu bew bajantu defe ne ndax ñooy lépp te duñ dara yàlla yor lépp lépp wa in min shay'in illa indana xashainuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum arsalna riyaha lawaqi'a fa anzalna min as-sama'i ma'an fa asqaynakumuhu wa ma antum lahu biqazinin wa inna la nahnu nuhyi wa numiitu wa nahnu al-warithun yàlla ne amul lenn loo xamante ne bii amal naa ko muy wërsëg muy leneen lu mu mën a doon ci àdduna te dutee ay magasin lay doon yoo xam ne yi man maa koy jël di ko wàcce ni mu ma neexe maa koy wàcce ci ñi nga xamante ni bi noonu la ma soobee yàlla ne fa du jeex mukk lu mu fa jëlee matul sax puso buñ sëpp ci géej la muy jëlee ci géej ga yàlla la muy wàcc ay magasin yoo xam ne moom la denc loola tollu ci noonu dama fa bàyyi ëpp loola foofu kon jaam bi dafa war a wakkiirlu ci yàlla waaye ñu nangul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu waxoon ne dañ ma yónni ma dikki xeex ak nit ñi ba ñuy seede ne ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah dañ maa yónni ngir ma xeex nit ñi ba ñuy seede ne yàlla rek mooy buur seede na sayyidina muhammad mii ndawul borom bi subhanahu wa ta'ala lu mu yónni la kon yàlla nan ko nangul uluhiyatum bi ak rububiyatum bi nañ ko nangul nguuram gi nga xamante ne bii kenn du ko yeyoo kudul moom nguuram gi nga xam ne kii ku ko nguuroo yow rek la ñuy war a jaamu duñ mën a jaamu keneen yow rek la ñuy jaamu boole jaamu kat kenn buñ ko nangul loolu waaye nangul ko mboroomam gi mu rububiyatu gi yi nga xamante ne bii moo bind lépp moom lépp te lu ko ca neex la cay def lu ko ca neex la ca soppaxndikoo te jaam bi nag la mu xam ak la ko suñu boroom nëbb mu ne su koo santaas mu ne su ko ne nangam la ci toll déedéet la jaam jo xam ci mbóoti suñu boroom la mu ko ca won mu ne soo wax santaas ba ci li nga xamante ne bii moom la ko won kenn xamul nu mu toll ci àdduna wa ma ashadtukum xalqa samawati wal ardi wala xalqa anfusihim wa ma kuntum muttaxisal mudillina nee na nit ñi ba ma leen di bind sax séere léewu ma leen fekkewuñ ko ba ma leen di amal ñoom seen ma ashatuhum xalqa samawati wal ard ba may bind asamaan ak suuf it fekkewuñ ko yëgal ma leen ko diisuuma ci ñoom kenn yëgu kon kenn ku ci ne ba mu lay bind yëgal ne yow tàgguwu la nam la umpe woon noonu la lépp umpe nan delloo yàlla lim moom jox ko li nga xamante ni moom la yelloo jox ko gëddaam mu noppal nu buñ ko deful du noppalu mukk du noppalu fii du noppalu ëllëg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi ci ay xadiis du jeex ay alxuraan wàcc ba xëy kenn xamul nu mu toll ci àdduna kon jaam bi su bëggee noppalu na nangul yàlla dogalam nangul ko li nga xamante ne bii moom la moom jox ko gëddaam ba mu yàgg sëriñ bi radiyallahu anhu daana wax ne jaam bi day su xamal ne yàlla noppi na dana noppalu kàddu googu tëgg na te benn tënk na lu bari bari yàlla na nu borom bi subhanahu wa ta'ala dimbale te tey ak ëllëg te ni ñaanal rek ñi nga xamante ne bii ñoo jiite réew mi ñu tinki nit ñi dimbale leen te yàlla tax ñu dem dox yi seeni soxla ñi dem ci seeni liggéey ñi tagatee mu woon mën a dem ci seeni liggéey ñi tagatee mu dem ci seeni kër loolu la ñuy ñaan di ko diis waxtu nekk saa su nekk jàngoro ji matuwaay bu ne jël nañ ko ci te teewul saa suñu xëyee dañuy wax ne li ñuy gis mi ngi dolli ko dem kon loolu mel na wane na ne yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala képp moo mën a saafara biir mi moo ko fi andi woon ñi gën a na bew ci àdduna ñi gën a bu ñu américains yi nga xam ne ñoo gën a ban l'islam dañoo dem ba nangu ne alxuraan mii jumtuwaale boo xam ne bii bu ñuy ñaane borom subhanahu bu ñuy jegee borom bi ba ñu ngi koy wàcc ci seeni pale kon loolu it ndam la ci yi nga xamante ni ay jullit lañ
kon ñi nga xam ne joowoon nañ ba defee ne tëliwuñu dara suñu demee ba nga xamante ne bii fekk si nañ borom bi subhanahu wa ta'ala ci waxam fekk si yonent bi sallallahu alayhi wasallam su loolu iqraar la iqraar bi shahadatayn seet luñ ko waaye kooku nangu ne yàlla suñu borom moom képp mooy buur nangu ne moom képp moo am kattan waaye nangul ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak risalaam ndax bu ko nangootul duggam alquran yàlla na suñu borom subhanahu wa ta'ala boo dimbali في الدار